français Awa Sow dégg nga olof bon nga Awa may débrouiller boo ñëwulee wax ma waaw maa la ko paqueteel sa xale bi noonu la vulgaire su ma tëddee nga am jëkkër divorcé nga ni bu ma boo tëddee maa lay laabaan yow kan nga yàq ay waay jël leen man maa lay laabaan man yow nga am jëkkër divorcé nga ni boo tëyaatee ma laabaan la rab laa man rab laa wala rab laa man maay laabaan jeeg di fa maa lay woo ma laabaan ma ambiance bi ba waaw xale bi day insister de sëy tas mu ne bu sëyaatee ma laabaan nga dégg ne waaw maay bàjjenu gox gi xale bi nga ni yaa may laabaan ah maa insisté alors Korea Korea li man yàpp la ma yàpp sëy tas ne ma laabaanaat ko jël si leen embarqué chef xale man du teral taxay bu assuloo bi tax aram mayel yaa ko ko jox nga ànd ak man nag sponsorisé ma macha allah borom marché seng nga aram mayel xale man du teral sax yaa am jom boo nee aram nayel mooy couturière ba nga ne aram nayel mu ne bii de 15 000 lay jar. ca marché seng assuloo bi la ma te yaa am kati chimère lay doon astaloo ba lay doon dañ koy vur di ko frek di ko lan mu neex vëndal vunay mbaata bata ay waay lii lan la yow jéeg bi c'est comment waa Kumba Daabo lii lan la ay Kumba Daabo boo taxee dëkk bi pompier pan foo ñuy varajee ak sama jëkkër ju baax waa déggal lii sama rakk ji nga xam ne nit gënu ko ndeysaan jéeg bu mën a muñ yow yaa baax ah ndeysaan yal na leen yàlla lafal cat di sama jëkkër moom ak jëkkëram ndeysaan mais nit gënu ko ndeysaan damay roy ci moom ay yow yal na leen yàlla lafal cat barki démb moo Njaay sama anniversaire lu nekk lañ ma defal moom ak jëkkëram barki yàlla ba pare mu nekk jéeg bu baax ay caaxaan yëkkati wu ma de dëgg la man duma aw ma sax temps déedéet waaye Ndey Faatu baax na respecté na nit fonk na jëkkëram nopp na ko loo ci wax lan sunu wujju peetoor ko bi yow tamit kaddu yow Kuy may gaañu wuy yaayu papa du ay foo du ay mili baaj lan sama rakk jéegi nii toog ndaag bu ma bëggee ba tey dafa yàgg ba pës lañ daan roofee jëm ndaag lan nga sincère kon sa dëxin nag limon ga ca wet ga xam nga lu ma ko tuddee bouquet lan ni nga ko ciy tegee rek wengalee ko noonu yaay ministre de la dëxin kuy dëxinati na la tàggu man asulaw be maalaw bu mag bi wàcce télé bi maa la àq si nañ firi sa yaram bi semi woon le ko reddu ko sama traiteur bu mag bi loo traité wul baaxul waay mina mbaatoo gum nga dëxin waay gan wolaw be na limon ga rana gin ma lekk dëxin ba place nii am embouteillage de poudre Mathias ñoom xaamaat oto yu ndaw yi ram sërëva hexagone ne du dem nga indil ma tee ma wàccee ko nii waa même ma jug doog ko fën nag Mathias yaa tubaabe kii woote na coupé damay naan tee ah baax na Mathias dafa tubaabe te buy wax day roulé air day mel ni vinaigre lañ ko deex nee naa neexal 40 c'est laaj jaw ma jaw xoor kenn yàqamte wut mu jeex dee leen ñu gën a tëj dégg nañ ñuy gën a tëj àjjana ci kaw suuf waa baax na papa papa nee na maman noppi damay vidéo 40 nga yóbbu nit àjjana waa baax na waaw kii doo jël fourchette. loxo bi ci 40 bi. dëgg la géewal fourchette bi ci 40 bi. ma bëgg a lekk. kii yaa doon jënd spaghetti ñaata spaghetti 5000. tey laay jur boulangerie tey laay jur farine. spaghetti 5000. borosette 10 000. pomme bi ay tey laay fër. tey laay mel ni manga de ku jëm lamb ja. ku jëm lamb ja. may ga validé. Mamita coiffure c'est Diallan. ara bombay sa tup lu koy jàll bombay Yacine Diall. Thiam Babel Demba Thiam xoolal fi mu génnee asmaw bi sama may ko belli na sama kanam sàjj na
ma frisé sama yaram semeni ko redd ko ne ko jëf lan sama bala may sa buris bi lu mu laal a gën lu mu laalu ko lu mu laal yàlla teg ci loxo ngëneel la wuyul bopp bi ma ca kafeer a xewle doomu nañu Salif sa yaay Salif ñu ne ko seka ah woote nit juum naan ndax danga ma joxoon sa numéro yow xamoo koy woo kay looy kii kan moo la joxoon numéro kan man dugalal ba caaka njaay li ngeen ni bëgg ku ngeen flirté su may tuñ kenn du ko wàccee ne kawasu leen coupeel dama seet si Abdou Mazor coupeel waa Papi Poulailler waa baax na kenn du yow ministre de la yar ginaar Papi say ginaar de danga koo toppatoo ba kaw gi nii day bëla tir ko waa kenn du yow say xar nag Vénétia la ñuy réeree dañuy doon fuyal Papi Poulailler kenn du yow lan korité 12 ginaar am naa ko fi waa baax na